ko ci assemblée nationale ki ñuy introduire yaakaar naa xam ngeen ko mu di le député Guy Marius Sagna. mbokk yi jërëjëf maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant li ma bëgg a tey nag ñu wax du Guy Marius Sagna li ma bëgg a tey ñu wax mooy Sidi Lamine Niass Lamine Niass Sidi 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 jërë ngeen jëf tey ñu war a tudd fii tey mooy Sidi Lamine Niass yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla na saraxam yàgg ci loxo ñi nga xam ne ñoo fi nekk Sidi Lamine Niass moo fi jiwoon lii nga xam ne moom la ñuy woowee groupe Walfadjri ñu ko koy sante di ko gërëmee ba tey ñu jàppoon ne bu suñu baay ak suñu maam Sidi Lamine Niass génnee àddina groupe Walfadjri day daal di nërmelu ñu gis ne ginnaaw Sidi Lamine Niass bu mu fi jógewee ci la groupe Walfadjri gën a am doole gën a dëgër ndaxte Walfadjri moomeelu askanu Sénégal la Walfadjri mooy la voix des sans voix Walfadjri mooy baatu ñi nga xam ne amuñu baat Walfadjri mooy baatu ñi ñuy sàcc seen suuf ba pare naan leen du ngeen ko fi waxee Walfadjri mooy baatu liggéeykat yi ñuy noot naan leen du ngeen ko fi waxee Walfadjri mooy baatu policier yi ñuy fay 90 000 francs par mois te mënuñu ko wax fenn Walfadjri mooy baatu nappkat yi nga xam ne ñoom la ñu sàcc seen géej te amuñu fuñ koy waxee Walfadjri mooy baatu marchand ambulant yi nga xam ne bés bu nekk rawatina samedi fii la ñuy fees dell di daw di daw di daw ngir sutural seen waa kër moo tax Walfadjri ñun ñoo ko war a aar Walfadjri ñun ñoo ko war a sàmm Walfadjri du ñoom la ñu tooñ ñun askanu Sénégal la ñu tooñ ndaxte li ma waxoon bi ma ñëwee fii seet si waa Walfadjri laay waxaat fii mooy groupe de presse day am ligne éditoriale groupe de presse day am gis-gis mu koy mandargal mu koy wutale ak yeneen groupe de presse dama ne ni ñu war a respecter ligne éditoriale TFM noonu la ñu war a respecter ligne éditoriale bu groupe Walf ni ñuy respecter ligne éditoriale bu RTS bi nga xam ne nekk lu fi askan wi noonu la ñu war a respecter le groupe éditorial de groupe Walf bi nga xam ne mu ngi fi nekkal askan wi li am mooy lii ñuy def Ousmane Sonko naan tout sauf Ousmane Sonko loolu la ñuy def groupe Walf naan leen tout sauf groupe Walf te duñ ko nangu duñ ko seetaan ndaxte groupe Walf mooy groupe bu askan wi groupe Walf mooy la voix des sans voix moo tax nag fu ñu groupe Walf woowee ñun dañoo war a taxaw moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw fii fi may daaneele nag mooy groupe Walf waa APR dañ ko fay ne leen ñun dañoo am manifestation ngeen couvrir ko groupe Walf couvrir ko waa Pastef fay groupe Walf ne leen dañoo am manifestation Mbacké couvrir leen ko groupe Walf ne comme fay ngeen ñu dinañ ko couvrir kon groupe Walf deful loo xam ne dëppoowul ak yoon ni mu couvriree manifestation APR noonu la couvriree manifestation bi nga xam ne moom mooy bosu Pastef li am mooy dafa am la guerre de l'information dafa am la guerre de l'information ñu bëgg a seen rajo ak seen télé yi nga xam ne ñoo leen di waxal une presse de connivence une presse soumise une presse bi nga xam ne c'est la presse du palais et de Macky Sall
Walfadjri ne ñoo bañ ñoo lànk. On ne sera pas une presse de connivence. On ne sera pas une presse soumise. On ne sera pas une presse du palais. On sera une presse du peuple sénégalais. jërë ngeen jëf Walfadjri dama ne 29 février ñun ñoo war a dajale xaalis buy fay payooru liggéeykatu Walfadjri dañoo bëgg a asphyxier financièrement Walfadjri ngir 29 février Walfadjri du am xaalis bu muy fayee liggéeykat yi ngir ñoom ñu mettre des travailleurs père mère soutien de famille au chômage ñun waruñu ko seetaan de nañu dajale suñu téeméer nañu dajale suñu ñaar fukk suñu fanweer suñu million suñu 100 000 ngir benn liggéeykat bu mu manqué benn salaire jërë ngeen jëf.